ci rek tamit xalaat gisee nga dem rek toog nii rek comme ça yow du ma la dégg yow toog dama woo bàyyi yow yaa ma bàyyi yow yàlla sama tere war la ngaa tamit wax nag nit dina bàyyi boppam yow loolu nga du ma ko bàyyi def ma carrément bitig ba sax ñëwatoo fa gisuma la jongo ma lan la ma lan la gis naa la yaay sama doom sa loxo ci soos dugal ma foofu en tout cas dama naa la maa la raw sérieusement sérieux nekk maa la tabaski raw bi de yaa ngi koy waajal bàyyi ni ñu koy waajal ndànk waaye noonu la ndànk gis nga ko du mel ni temps yi foo ma benn jot billaay tabaski bi moom bu xasee bu jub si yow xam nga ni mu demee duñ am temps surtout maa soo tontu mooy loolu yaa ma gën a xam doo am benn jot mais sérieusement sama xel lañ ci yow chaque jour naa billaay wax nga dëgg bi dëgg yaa xool parce que xel moom ku mu nekk rek keneen ki xelam dëgg la loolu lay demee dégg olof yi daan picc gi ci kaw xel ci suuf waaw en tout cas nam naa la nag business bi nag mbaa mu ngi dox ndànk ndànk rek alhamdulilah affaire yi moom noonu la rek doxal ndànk ndànk tuuti tuuti rek yaa ma gën a xam yàlla ne baax na Sénégal fi mu toll nii daa métti dëgg moo la tax mais t'inquiète pas dina baax incha allah daa métti dina baax waaye dina baax ñoo ngi doxal ndànk mais ndànk noonu la daal affaire yi moom jàppoo incha allah lépp loo gëm moom ne ci yaa ngi ci jàpp t'inquiète pas waaw incha allah rabbi dina baax incha allah loolu sax moo fi indi woon affaire business bi ah waay déedéet waay da ngay toog ba mu neex la ngay dagaj dagaj rek nga doog a ñëw jéggal ma yow xanaa gëjantu wu ñu gisee yow it nag li ñu gëj a gis moo tax bu ma la wooyee da nga war a ñëw maa ngi daggit xam nga lu tax ma di la woolu nag waa du dara yow xam nga ni naka jekk at bu nekk boo tabaski bi jubsee dañuy dajaloo maa yow dëgg la du dégg boole sunu Dakar ak sunu déeb dajale sunu kaalis dem jënd sunu kar ñëw jaayaat du dégg ah kay léegi nag comme tabaski bi mu ngi ñëw ay au mois defe naa mois décembre ba def 15 jours 15 jours voilà justement 15 jours léegi nag ma bëggoon ñu dajale xaalis bi ñu mën a dem jë bu ko defee ñu waxaale woote Daara Jolof woote Linguère woo fu ñu mën a woo ñu indil ñu kar yi ñu mën a commencé ñu jaay comme nañ ko defee woon daaw rek comme nañ ko defee woon daaw ñu defee ko noonu rek léegi nag li ma ci bëgg mooy boo gisee may wax loolu mooy problème xaalis bi dégg nga yow foo ko toll ci xaalis man daal Ardo waaw c'est que ma yónni woon nag dem naa këram noonu ma dafa dem France mooy sa dëkk tubaab bi waaw foofu la dem léegi nag solution benn laa ci xalaat waaw xam nga njaaya njaay mooy ibaatu boobu te xees te mu dëkk ci sama wetu koñ bi foofu rek boo déggee jég yi di wax njaaya xale bu jigéen bu kees bi kay xam naa ko léegi dama bëggoon waaw ñu dem fa ndax seen morom yi nekk foofu yëpp ñoo koy dénk xaalis léegi nag dama bëgg ñu dem fa buñ fa demee mu lebal ñu lebal après suñu jëndee jaay dàq dóor la di d'accord man loolu bëgguma déedéet boobu du kalaat boobu baaxul dama bëgg nga lebal ma xaalis ndax instant bi bagage yi war a jóge États-Unis ak yi war a jóge Turquie dugal naa si 2 millions nag waaye dafa des 700 000 ma bëggoon nag nga lebal ma xaalis ma mën a mottali dédouanement bi pour bagage yi ñëw loolu daal la ma fi indi woon. bon dégg naa la de sérieusement yow moom sama nit la te xam na ne mos lépp loo nekk mën na ma ci nekk. dëgg la parce que man ak yow sekk nañ lu ëpp loolu. dëgg la ci seen nag jamono yi passé yoroon naa man sama xaalisu bopp. dëgg la mais fan yi nii sëñ bi dafa defoon benn projet pour xar yi ci tabaski di affaire yooyu. dëgg la voilà moom tamit xawoon na am tuuti manquement d'argent. après man tamit ma jëloon benn somme bi joxoo ko moo tax. pour mu ñëw actuellement nii nag xaalisu natt bi kees moo fa xam nga maa la koy nal fan yëpp aw ma jot. waaw puisque gars yi moom bu tabaski bi xasee ba ñëw ku nekk da ngay ku demandé. nekk da ngay pour que demandé ñu teggil la. dëgg la comprendre nga dama xamul kay nag yow ndax bu ma la joxee xaalis bi kañ lay mën a génn parce que bu tabaski bi desee 10 jours daa wala livrer ñu seen xaalis. waaw incha allah bagage su accès rek incha allahu rabbi lépp lu ma njëkk a débloqué rek ma la koy jox soobee yàlla suy accès rek lépp lu ma njëkk a jot rek yow yaay borom maa ngi yow moom xamante nañ bu baax. parce que t'inquiète pas loolu dara léegi xam nga li def léegi dinaa la jox après nga régler ses problèmes avant kii bi incha d'accord. allah bon ma chérie bëgg naa aussi nga xam ne alalu mbooloo laa nekk di la jox nii balaa dëgg bi di jot
nga indilaat ma ko ci noonu. incha allah amul benn problème maa ngi xamante nañ démb lañ tey toog a te ñëw loolu dafa yàgg. maa ngi xamante nañ bu baax. en tout cas daal sa loxo ci sos moom. ah macha yii gis naa monsieur ni mu lay toppatoowee. ah waaw monsieur bi ma gis naa monsieur ni mu lay toppatoowee. mi ngi lay toppatoo bu baax. waaye lii loolu rek moo fi indi woon naa ñëw dem. léegi nag yow nga dem ci ay jigéen yuy teg ay nat nga jël xaalis gi nga yóbbu ko ah ñu ne léegi ardo ak daggit ñoo jël suñu xaalis ñoo ko yóbbu problème am loolu baaxul wax nga dëgg de dégg nga xam nga nu ni def nan def nun defoon daaw yow wax nga dëgg di waaw daaw dañu demoon ci banque gi lépp foofu xaalis ñu lebal ñu dëgg la ñu jaay kar yi ñu fay leen amee lu ñu leen fiskin amee lu ñu leen waaw léegi kay nanu dellu foofu man neexoon ma ñu neexoon lebal ah Ardo ñu yow jaay fay neexoon nga ma waaye tey nga ma gën a neexal parce que yow sa tactique de jeu bi dafa neex daal da ngay dugg di génn lii moo tax ma lay wax dee ma jege léegi daal toogay am waaw nanu jóg naan ko dem sa banque waaw sa kunu boo sa kanu demoon waaw mu wax ak moom su ko defee jël temps amatul de jël wuy mu xoolal bu ñu demee bu ñu dem ci xale bu kaw a ñuul kooku moom dafa siis dafa soxor bari wax soxor la def réew ba xale bu féete ne dégg nga bëgguma ko bëri wax voilà justement moo taxit